salaamaaleykum wa rahmatulah seen mbokk la Cheikh Mor Abdou ñu ngi leen di jaare bu baax mboolem waaye mën a nekk rajo suñu vidéo comme ni ñu ko doon leeral rek ci liggéeyu kurus bi nga xamante ni moom lañ doon leeral ñi nga xam ne comprendre luñ ko wala xamuñu ko maanaam da ngay jël turu nit ki ak turu waajuram wàccee ko ab lim ak soxla si moom am na ci nag ñoo xamante ni benn soxla lay doon su fekkee benn soxla lay doon ci lay liggéey bi di gën a yomb mën na doon sax benn fan maanaam mën na doon liggéey bi benn fan boobu mën na gën a moins cher ci liggéey bi nga xamante ni ñetti fan lay doon wala liggéey bi nga xam ne juróom-ñaari fan lay doon parce que su boobaa ci la yitte ji di gën a gàtt ci la wirdu bi di gën a gàtt su fekkee ne nag jëmmi nit ki maanaam léppam la maanaam wàllu kaaraangeem wàllu wërsëgam wàllu bareem léppam nga boole ak ay buntu yu muy yóotu wala ay marché yu muy xëcc wala yu demee noonu mën naa nekk ci lay gën a bari ci la liggéey bi di gën a bari mooy comme bi ma njëkkoon a wax mooy bi ngay liggéey ci juróomi waxtu yi waxtu bu ci nekk yaa ngi ci liggéey 7765 soo demee ba ci waxtu bu mujj nga liggéey 7769 am na sarax ñeenti sarax yoo xamante ni bu ci nekk 129 la maa ngi ko doon wax na ñaar yi lu ñuy lekk lay doon yeneen ñaar yi ci des lu ñuy rey lay doon maanaam 129 ci lu ñuy rey secret yooyu nag maanaam sarax yooyu nag du ma ko mën a leeral ndaxte dafa bokk ci secret liggéey bi am na it xaatim boo xam ne ci ngay dugal soxla si nit ki maanaam nit ki soxla bi mu am su fekkee ne comme tey jii nii kuy xëccoo poste la wala koo xam dafay wut promotion ci liggéey wala ki nga xam dafay bëgg yëkkatiku ci liggéey wala njaboot la bëgg wala ak njabootam juboo nekk benn su boobaa xaatim booba ca ngay liggéey soxla sax liggéey ko ci ñetti fan wala ci juróom-ñeenti fan am na ci yoon woo xam ne juróom-ñeenti fan am na ci yoon woo xam ne fukki fan ak benn lay doon su boobaa mooy waral yenn saa yi ñiy faral di gis may def esthétique di bind yenn somme yi loolu mooy waral yenn saa yi liggéey bi parce que am na ci yoo xamante ni maanaam liggéey bi day ëpp loolu ndax tey jii comme benn 7765 la ci waxtu julli bu nekk am na ci boo xamante ni fukki jotaay ak ñett lay doon te jotaay bu nekk da nga ko liggéey 16000 yi topp yoon woowu am na moom it xaatimu boppam ak ay saraxi boppam am na it waneen yoon woo xamante ni moo gën a compliqué woowu moo gën a métti woowu parce que boobu juróom-ñaari jotaay lay doon moom it jotaay bu nekk da nga ko liggéey 12000 te boobu bokkut ak latif bi maanaam ab aayab alxuraan lay doon nga xam ne dafay gudd dafay bari li ma doon leeral it maanaam kurus li tax nit ñi buñ ko xamoon moom lañ gën di farataal mooy dafa doon loo xamante ni dafa gën a yomb ci nit ki ci aajo nit ki ndax moom du jar sangu du jar takk te dafay sotteeku ci sa biir yaram te it maanaam li ci yéeme mooy nit mën naa sangoo ay saafara ay at te du am résultat parce que ay bàkkaar ko téye waaye bu dee kurus bu fekkee bàkkaar la ci lay gën a gaaw ndaxte am na ci yoon woo koy jaaree ci ay alxuraan yi lu mel ne laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina zaalimiin ak faqultu astaghfiru rabbakum ak yeneen aaye yi nga xamante ni ay alxuraan la yoo xam dafay dox ci ak njëggal ak tuub su boobaa ci yoon woowu nga koy jaarale ki nga xam ne maanaam gis résultat wala am résultat daf koo jafe su boobaa ci yoon woowu nga koy jaarale su fekkee it ki nga xam ne ak njabar moo ko téye wala ki nga xam ne cat moo ko téye moom it bu ci nekk am na ci aw yoon xam ne am na ci yoon xam ne ci falaxe la am yoon xam ne ci naase la am yoon xam ne ci warada la waaye su boobaa liggéey yi du bokk ndax su boobaa turu nit ki ngi jël araf par araf fu nekk lim am jàpp nga am liggéey boo ko liggéey loolu nag liggéey bu compliqué lay doon boo xamante ni toogkatu kurus dëgg moo koy man maanaam mbir mi daal nekkul loo xamante ni lu yomb la